الحمد لله خالق الخلق باختياره غير حادث مبلغ. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بآياته. أفضل الصلاة وخير التسليم على خير الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما وعلى آله وأصحابه أجمعين كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu leen di nuyu di leen sant teewaay bi tànk yi ngeen jógee seen kër te ñëw fii di wut yàlla ak dëgëral lislaam mbokkoo lislaam ak fàttaliku ko suñu borom gis na ko yàlla na ko def muy jaamu ko ñu nangoo jullit mënul dul lislaam te lislaam doo ngay dara adduna ak alaaxira. lislaam mooy li fi am njëriñ. doomu aadama suñu borom daf ko indi ci kaw suuf mu ñëw ngir jàng bu subaa mu tari bu jàngee bu baax ba bindam mokk bu liggéey buy tari dana am bët bu taree ba noppi dana am mbët mu yenwul fenn, mbët moo xam ne bu tàmbalee day yokk rek, waxtu wu ne mu yokk, jamono bu ne mu yokk, bis bu ne mu yokk ba àgg fu kenn mën a xalaat. waxtu woo xamee ne nag gàtt na wala mokkalul jàngul li ñu ko doon jàngloo xam ngeen ne la cay tegu. donc duñu doomu aadama gàtt na gàtt boo xam ne waru cee neenal dara, lu mu nekk rek war nay koy jëriñ ëllëg. li mu fi nekk yàggul te jamono yi ñu fi nekk daf ci bari diir boo xam ne daf ciy tële. jamono bi mu mënee soxla yi song ko ak itte yi ak diggaale yi ak aada yi, kon li mu desee ci rasmaalam maanaam ci capitalam lu tuuti la. waaw capital bu tuuti nag boo ci bëggee am bénéfice bu bari da nga farlu lool. farlu nag moom la kenn du réccu, tax dañ ne ñi njël ñi jànk duñu leen jot mukk, ñi jànk ñu gont duñu leen jot, ñi gont ñi rañaan duñu leen jot. nit ki na mu gën a jubloo ci boroomam rek ko ci lépp lu la gën a woomale ëllëg. waxuma taxawaay bu yàgg ba juróom fukki junni at, waxuma jéggi siraat ak kër ga ku nekk jëm, waaye tray bàmmeel rek gannaaw nit ki li mu jëfoon rek la fay xewloo te kenn xamagul kañ la mu ngi yéene. ko des jël ci xelam dal ko soññ bu amee xel. xel nag bu ko suñu borom tàkkale doomu aadama la lay moom yey ko xel ci lay xamee lu baax ci lay xamee lu bon. li ñu koy xamal lépp ci xel mi da koy xam. buñ ko xamalee nag bu fa jógee ba tey xel mi mooy root mooy liggéey. alquran waxul lu dul borom xel yi, te borom xel yi mooy ñuy xalaat. innamaa yatadakkaru ulul albaab. borom xel yi rek ñooy déggoo seen xel di xalaat seenu dund li weesu ak li ñu jëm ak fa ñu jëm ëllëg. inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. suñu borom bu nettali kawtif gu mu def ba noppi dafa naan loolu kat kéemaan ngi ci ak waaraan si, waaye borom xel yi rek. kon nit xel bu ko yàlla joxe jox na ko xéewal bu mag, mooy làmp bi nga xam ne yoon wi muy jaar moo koy niital ci lëndëmu guddi gi. mu gisee lu koy lor mu tegg ko, mu gisee fu mu mën a jaar kon noonu la xel dañu ci dundu doomu aadama. doomu aadama yi kon suñu borom indi leen fii ne innamal mu'minuuna ixwatun, ay mbokk lañu. li gën a naajeel nit ki bis penc ba mooy xàq ñi nga dëkkal
loo tax lislaam njëkk a santaane gannaaw yàlla mbokki jullit yi fàttali ba tey xàq yi ñuy war a toppante ëllëg kañ koy war wattandiku tey balay ëllëg la ñëw. xàq lu diis la, dana mettil sukuraat, dana mettil tray bàmmeel bu nit ki dekkee jëm fa ñuy daje. xaq yi rek a koy diisal mooy naqari yoon bi muy jaar. yoon bi mën naa tàlli ñaari nit ki war wala muy dox wala muy raam wala muy gërëmu. yoon yi muy jaar jëm ci bërëb ba mën na leer, mën na ñax, mën na bañ bari ay dëkk ak i pont ak i rab boobu lépp loo xalaat ak lëndëm goo xam ne daanaka boo làmbee daj ko te doo xam di làmbatu rek. daal ko naa ne noonu bu setalee xolam ba meelam set du fa gis lu koy gaañ, du fa gis bu xolam leeree ba meelam leer, bu xolam yaatoo ba meelam yaatu. xol mooy misaalum bàmmeel. xol bu xat borom muñul dara, xajoowul dara te du seet lu sharia a tere mu ñàkk koo xajoo, lu mu diggale mu xajoo ko, lu bànneexu boppam ak loram ci zahir ak njëriñam rek lay seet. bu xal xatee rek bàmmeel xat, sukuraat metti. bu xal yaatoo la bàmmeel yaatu. dañu ne dugal mbég ci xol jullit day waral njéggal. suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ci alxadisul qudsi. alxadisul qudsi mooy xadis boo xam ne suñu borom ci bopp mooy wax tabaaraka wa taala te defu ko muy alquran, namu koo def muy alquran. mu wax ko nag sànni ko ci xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko bindee fi mel ne Muhammad day wax fekk suñu borom ay wax tabaaraka wa taala. mu wax ne yow de doomu aadama tawat naa te seet si woo ma. mu ne ko yow rabbul izzati borom bindee fii ana na ma lay seet seet. mu ne ko xanaa yëgu ne diw sa mbokkum jullit tawat na te seeti woo ko, boo ko seeti woon fekk ma fa. xanaa yëguloo ne ñàkk naa te dimbali woo ma, am naa aajo dimbali woo ma. loolu lépp doomu aadama bi di ko tontoo yow borom lépp xanaa na ma lay dimbali, ana na ma lay seet seet bi nga xamal ne diw sàngam sa mbokkum jullit lott na te dimbali woo ko, boo ko dimbali woon man nga ay fekk. diw sàngam ñàkk na yëkkati woo sa alal dimbalee ko te boo ko defoon man nga ko defal te am naa pay. wala nit suñu borom gannaaw yi mu farataal nga xam ne dara mu ko wuutu, julli juróom, weeru koor, aj ci ku ko mën, ñaari baati seede yi, asaka ku ko am. yooyu la kenn mënu la defal kenn, fardu kifaaya la. kenn ku nekk war na la loo ci defu dit dañ la koy topp. waaye jaamu yàlla yi ci des yëpp, jaamu yàlla yi ci des yëpp dëkk ak fikr ak nafal ibaad yi mais yi ci ëpp doole jëriñ jaam ñi. jaam buy jëriñ moroomi jaamam doonte yéefar la suñu borom du ko lakk mukk. suñu borom am na téeméeri tur yoo xam ne téeméeri jikko lay tegtale, benn jikko bu ci ko ci nit niru rek du la lakk mukk. te suñu borom ku tabe la, dafa tabe koo xam ne yéen mul fenn. moo tax képp ku tabe boo doonoon yéefarit ak lu sa bàkkaar bari ak loo mën a lore suñu borom bu la buggalee sa fara. loolu lépp bëgg jullit ñi def seen bopp benn, boole seeni xol, dimbalante. ku soxla sa morom yëpp jóg, ku am tiis yëpp bokk ko, ku ci nekk def sa morom mbokk. ñu def lislaam muy kër gi nu bokk. tariixa yi di néeg yi nga xam ne kenn ku ci ne am na néeg bu mu cay fanaan. bu ñu xëyee daje ci digg kër gi, lépp luy defar kër gi nag bokk ca ànd, lépp luy yàq kër gi mu bokk ca wattandiku.
jullit ñi lépp lu leen di boole suñu borom dëgg na ca moom lay reer lépp lu leen di teqalee suñu borom sànjal na loolu te ko def dana ko gis. ni ñu koy faral di waxee rek lépp lu ñu lay wax nga di ko dégg nga gëm ko wala nga ñàkk koo gëm da nga ko mës a gëm ndax da nga cee teggi sa bët boo tolloo sukuraat li yëpp ñu la daan wax yëpp da nga ci teg sa bët mu leer la nañ te dara du la ca dënt nga soog cee dugg bu dee lu baax nga dugg sa bu dee leneen itam noonu. doomu aadama bi ni mu war a soppe mbokk jullitam war ko koo dimbalee bokk ak moom ay itte noonu la ko war a wattoo ci bu teeree ak bu fàddoo ci ñaawal ko ci yàq deram ci yàqal ko jëm ko yàqal wala siiwal ay ayibam wala ay wàññikoom nit ku nekk am nga ayib ku nekk am nga foo matale kenn ku mat ci wet bu nekk moom la yàlla bidd xanaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo wàccee nag yow sa ay masadi mu wóor ko di wax masadi jaamur mu gën la ñaari yoon mu ndax benn noppi na ci say ayib gën na la foofa ñaar nga dugg ci ayibam di ko sulli mu gën a ci la foofu képp ku la tooñ nga jéggal ko ngir jëmmi yàlla suñu borom demee na jéggal te kookee boo ko baalu da nga ko poñe bisu taxawaay ba kon bu ñu taxawee ci kanamu balance yi nga xam ne bokk na si ñetti béréb yi nga xam ne kenn du fa tal kenn benn jëmm du fa tal benn jëmm boo séenee sa yaay daw ndax xaq yi nga ko amee bu la séenee daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa rakk wala sa mag daw moom itam bu la séenee daw ndax foofu xaq dafa tiis li nga am doyu la xaasi lay doy yaa ngi koy dëngal di niir ndax tuuti nga wàccee fab jox ñi nga amee loolu xaq day daal di metti mu borom xaq yi ñooy jël ba nga jeexal ñu xam seen bàkkaar sa la nga leen amee loolu ci xaq teg la mu metti nga gis ku ñëw xam ne tuyaaba du xajul fenn ñëpp di ko ñee borom xaq yi ñëw di fab ba di seetul dara ñu di ko teg bàkkaar yi ba mu gën a texee di ci ñi teew ñëpp ko mooy tafliis dañ ci yàlla musal fekkente ne nit ki dañu ne wattu sa borom wattu sa morom nag moo gën a jafe tooñ sa morom moo gën a tiis ndax nit xol mbir am na yu bari yoo xam ne mënu koo bale lépp lu mu balewul xëy cay waat suñu borom nag karim la mën naa jéggale lu ne benn waay boo xam ne caay bu ne ci àdduna def na ko lu bon lu ne naan na ko lu bon lu ne lekk na ko lu bon lu ne def na ko ci loxoom fu bon fu ne def na ko ci tànkam lu bon lu ne bëtam xool na ko lépp def na ko mu tiit bu mu waatee dee wax ay doomam yëpp ne leen su ma deewee na ngeen ma taal lakk ma ba ma nekk dóom ngeen jëri ma ci géej gi ndax xam naa ne suñu borom bu ma jàppee moom dana ma def lu bon mu dee ñu lakk ko boo xam ko jëri ko ci géej gi suñu borom ne géej gi delloon li nga xamoon safara delloon li nga xamoon suuf delloon li nga xamoon waaye dina ci ma taxaw suñu borom ne ko waaw yow ana lu la xiir si li nga def mu ne ko ragal la xam naa ni moom boo ma jàppee na ma jàpp mu ne ko jéggal naa la kon suñu borom moom mën na bale lu nekk ci jaam foo xam ne wut nag njëkkal itte woo ko mu jaral ko tiit mi waaju di tiit ba di lakk lu boppam sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom bu boole ñaari tiitaa ngi ci jaam boo tiitee ci adduna ci fan lay jaare bu àllaaxira tiit yooyu daal la ko fegal ba doo ko gis sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana moo cay dem ki bëgg a dem safara cay dem ki bëgg a dem àjjana mooy kan mooy ki nga xam ne mu ngi wattandiku lépp lu koy yóbbu safara lépp lu koy war a yóbbu àjjana mu di si góorgóorlu la man kooku bëgg a dem àjjana fokk incha allah mu dem àjjana ak jaar-jaar yi mu mën a jaar ah ragal nag fu nit toll ak lu mu jaamu yàlla am na xaqi ragal maanaam war na ragal ndax suñu borom tabaraka wa taala kenn mënu koo jox xàqam kenn mënu koo jaamu li nga ko war a jaamu lépp ba mat ba dara desul kenn mënu ko wattandiku itam loo wattandiku
am nga lu mu la mën a topp. boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daan jéggalu lu bari ba naan bi leen tuub man de benn bis laa ca tuub fukki yoon téeméeri yoon benn bis laa ca tuub téeméeri yoon daan wax saxaaba yi di leen ñaanlu njëkkal ku si gis Uways Qarni Uways ibn Amir na ko ñaanloo njëkkal ndax lu mu ñaan suñu borom dina ko def. nit fee bakkanam rot na lépp lu ko naqari wala mu metti ko wala mu jànnoog loolu mu ñaaw benn mu fitnaal ko ci di ko xeeñ wala mu fitnaal ko ci di ko gis mu ratlu wala mu ñaaw wala mu di ko yëg ci yaramam muy lu tàng wala lu ñaaw lu koy gaañ lépp ci li ñu ko jéggalul la. jéggal gi dem na ba nit ki dem àjjana darajaam ak ful ca darajay mu tàppune yi mu aajowoo itam jéggalati mu dem ba jege boromam tabaraka wa taala aajowoo njéggal ndax gën a jegeeti suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laylatul mi'raaj lu mu génnee ca xadratul quds daje naag Ibrahima la njëkk a dajal biñ ko santee téeméeri julli xeetu bi di war a julli téeméeri julli ci bis bu nekk romb na yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima telu koo wax ne ko dellul sa borom wàññil la ndax jàkkaarloo gën jàkkaarloo mag bu suñu borom di tabaraka wa taala ba tey ba ci ba xamatul fu mu nekk tax na xamatul dara yonent Yàlla Muusaa la yonent bi àgg fa moom mu ne ko sama xeet bi ëppoon doole sax xeet bi ñoo leen gën a féex te mënuñu woon du jege loolu demal suñu borom wàññil la muy dellu di ko wàññil ko mu des juróom waxtu rek ci julli gi ba bis mu ne ko nag bis naa delloo fi di wàññilu lépp ci na meelu suñu borom tabaraka taala kon nga gis ne jaam fi ñu gën a jegee boromam rek na la ko gën a ragale na la bàkkaaram gën a sete na la gën a selle na la texeem di gën a rëye texe dana àgg foo xam ne sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne doomu aadama bu fekkee ne ku gëm yàlla la bu duggee ci bàmmeelam ñu jox ko genn wàllu àjjanaam kooku aarifoona billaahi ak siddiqo yi ñoo tax waaye ku dul ñoom daañu la wan sa kër suba ak ngoon da nga ci xéewlu bu gàtt waaye bala nga ciy dugg ñu dekki ba nga jéggi siraat naan ci xaw nabi sallallahu alayhi wa sallam muy mbalk ma di kaw sara waaw Moussa alayhi salaatu wasalaam buñ ko ne yow day wax nga ak suñu borom bu digg wax yi jëmmam jëf xam ne yebalul bindeef mu wax ak yow moom ci jëmmam mu wax ak yow waaw na nga gisee wax yi wax ji mu ne bu dee ci tiitaange gi ngay tiit ak diis gi daal ak metti gi mu mel ne téeméeri junni dënu yu dalandoo nga di ko yëg bu dee bànneex bi nag mënee su ko wax mënee su la ci jox benn xalaat nga xam bànneex ba na mel mu ne ngay buñ dee wax tuuti yàlla tuuti moom la Moussa dégg ci wax suñu borom tabaraka wa taala tuuti ci nit nga xam ne yàpp ak jar da nga xam ne boo ko jamee mu bët boo ko xàppee jaay si mu nàcc la mu mën a dékku su borom moo ko dëgëral koo xam ne tax na bu mën a dékku loolu neex buñ ko felloon téeméeri junni fel benn ca buñ ko séddaloon waa adduna ñëpp ñu seey Moussa suñu borom dëgëral ko ba mu dékku loolu ci yërmande suñu borom jàlla jalaaluhu jël naa ne dékku na ko waaye xam na wax ja te fàttewu ko jàpp na ko xam liñ ko waxoon lépp ñaari mbindeef yooyu la suñu borom ma sa waxal ci melaw jëmmam ji nga xam ne bu doon mbindeef nit dañ naan ci lamiñu boppam la wax ak ñoom muy Moussa ak Mouhamed alayhi salaatu wasalaam Ibrahima mi nga xam ne bu Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yi moo ci topp moo gën mbindeef yëpp suñu borom waxul ak moom ñaari nañu la tànn waxam nga xam ne kon lii wax wala fii wax naan ndongo ngëneel du ñëw du wër ñaari yoon Moussa ngu noonu am na loo xam ne yeneen ñu yonent yi amuñu ko ku mel ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent Yàlla Isa ruux la Isa ruuxullah ruux suñu borom la juddu na amul baay ndax ruux bu suñu borom jox Jibril mu indi ëpp ko ci robbu Maryama la waaye waxul ak suñu borom tabaraka wa taala waaye mooy ruuxullah
bi nga xamee nag suñu borom waxam ji nga xam ne mooy sikkatu zaati yi ganal na ko ñaari bindeef muy Muhammad ak Moussa noonu mu déggee waxi suñu borom ji tabaaraka wa taala ni mu ko déggoo nga xam ne suñu borom ko may li Muhammad dégg ci waxi suñu borom alayhi salaatu wasalaam moo ëpp tam ni Moussa soppi koo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppi koo ko ndax dëgëral ko yàlla dëgëral bi nga xam ne ci laylatul mi'raaj ànd naa Jibril ak Alburaaq ba jëm Sidratul Muntaha te mu ne Jibril wéer mu ne ko bu ma wéyoon lu tolloog di jaayu karaw rek lakk ci leer yi màgg yi yow mi yàlla dëgëral si man moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne law izdaada Iisaa yaqiinan lamashaa alal hawaa'i yonent yàlla Iisaa bu gënoon a wóolu dëgg dana jaar ci kaw jaww ji ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaare woon ci jaww ji ba àgg ci hadratul quds te Jibril mënu fa àgg Alburaaq mënu fa àgg jaam nag bu ko suñu borom joxee ruux dugal ko ci beneen ruux ñaar la ñu koy faral di wax ne ruux bu njëkk gi ak ruuxul xayawaani bokk na ak nafsu naatiqa ak ruuxul xayawaani mooy dundal jëmm nga xam ne jëmm ji dund am nga ko ak ruux gi ñuy wax ak ruuxul qudsi ak nafsu naatiqa mu amati geneen jagleel ba tax ñu tudd ak ruuxul qudsi mooy dundal ruux gi dundal jëmm ji ne ruux gi dundalee jëmm ji la ruux boobu dundalee ruux boobu ak ruuxul qudsi boobu nag ci la jaam ñi rawantee ci la ñuy ëppante ngëm ci la ñuy ëppante ragal yàlla ci la ñuy gën a xamante yàlla ci la ñuy ëppante ak texe ak teraanga yowmal xiyaam ak bànneex ak la tàmbalee ca fii ruux gi di rote nga ne malaayka mi jël si ruux gi waxtaan nañ ba tey seytaane ni muy ñëwee wax boo xamee nit kaa ngi waaj a faatu ngir xañ ko la mu jaamu woon añaane ko àjjana ndax duñ ko sujjóot loo woon ci kii bàyyi doomu aadama yi muy aadama mu bañ ba ñu alak ko jaamu gëm jaamoon yëpp di ko lor te du ko jëriñ tax mu bañ xeetu doomu aadama ba añaane leen bëgg ñëpp dem safara ne moom waxtu woo xamee doomu aadama bi toll ne ci diggante boobu nga xam ne ci la mbir yi gën a doy waar mu soppi ko ñaari malaayika kii mel na ndeyam kii mel ne baayam ñu ñëw taxaw ne ko yow suñu doom ji fii nu jaar fa nga jëm jaar goo fa ñun ñu fa jaar noo xam la fa xew neel deenaa ci diine yahood wala diine nasaraan ndax mooy gën ñoo gën ci diine yi mooy tax a mucc daañu yor ay kaas ndox yu sedd bu yée doomu aadama bu tolloo foofu dana mar boo xam ne buñ ko wuggi woon géej ñëpp yi du màndi bu fekkente ne suñu borom yërëmu ko seytaane yooyu daañu ko wax loolu di muy wax bu rotam rooxee bu rooxam rotee la ci loolu mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne al mar'u yamuutu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi noonee nga deewee ca melo woowee ni ci wax ni ci diine nasaraan wala ci yahut nga dee moom ngay dekkee ko defee texee di metti lool nga mel ne ko dee si ñooñam bu fekkente nag ku sa borom yërëm la malaayka yërëm di ñaar fu ñu wàccee malaayka kii seytaan yooyu daw nga daal di tudd yàlla mucc ba tax nit ki bu tolloo ci diggante boobu dañ koy sa baati seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala laa ilaha illa allah rek kenn du ne ko nag waxal laa ilaha illa allah ndax mën na tolloo di ko seytaane di waxee naan neel deenaa ci diine yahut bu ko defee muy toll ko seytaane bi naan ko du ma ko wax fekk yow mi naan ko waxal laa ilaha illa allah nga defee ne yow la wax bu ko defee ñu ñaaw njort ci moom te dana ko wàññi dara ndax roob bi buy génn yu bari day jeexital ci moom yi muy rob yi si bari day jeexital bërëb yi mu namm ñu moom ñii noonu lu nekkee si jëmm ji ak jëmm ji si boppam roo dana génn ci jëmm ji ba noppi ne doot toog fële du néegagu na dem fekkente ne dem na itam dundi mu doon dundee ci àdduna ak béréb yi nii noonu ak yim daan jëfandikoo ak yim xamoon ak yim bëggoon yëpp daf koy topp di def ay tâche ci ruu bu di ko fàttaliku di ko namm wax nañu ay yoon ne mooy tax nit lim bëggoon ci bi nekkee ci àdduna ñu di ko sarxal buñ ko saraxalee dama ne ruuxu la ñu sarxe ruuga mooy dàq
la ñu sarxe ba noppi ruu googa lay jëfandikoo mooy xéewal ga mooy neex ci moom ni jëmm ci doon lekk gura googu wala attaay bi wala suukar soosu ruu gura gi ñu sarxe wala attaay bi wala suukar si mooy gën a neex ci kiñ ko sarxeel ca loolu la ndax foofa ruuxa fay dem waaye jëmm du fa dem gura gi jëmmam fii lañ koy lekke mu jeex naka loolu xaalis bi naka noonu lépp luñ ko sarxeel fekkente nag jëmm ji am na lu mu bëggoon lool ni mu ko bëggee woon ci adduna ba di ko wut roo gi daf koy fàttaliku mu taq ko ci fàttaliku sarxee luñ ko muy wëndeelu lu yàgg bokk na ci mbugalum bàmmeel ci loolu bokk na ci mbugal sax ndax nit ki bu nekkee ci bàmmeel jëmm jaa fa nekk waaye roox ga ma nga fi ñuy wax bër sax Imam Malik radiyallahu taala anhu nee na balaghani anna nasamatal mu'mini tadhabu haythu sha'at rooxu ki gëm yàlla dëgg day yewiku waxtu mu génnee ci jëmm ji ko tëjoon day yewiku di wëndeelu jëm ci bërëb yi mu bëggoon bërëb yi mu gënoon a miin bàmmeel bi jëmm ji nekk moo tax ñu kuy ziyaare wala ñu fekk roox gi ñëw ci bàmmeel bi loo ñaan mu nangu ndax roox bi day wax amin malaayka yi wax àndal di wax amin te roox bu setee ba set ba sell day xaritoog malaayka yi inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliyaakum fil hayaati dunya wa fil aaxirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafuurin rahim kon ruu ci boppam day nekk xeetu malaayka yi di naaw di ànd ak ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne rey nañu Jaafar ibnu Abi Taalib ca Muuta te ruu ga sallallahu alayhi wa sallam dafa ne rey nañu Jaafar di seen naa ruuxam gi mu ànd ak malaayka yi di naaw di dem ci dëkk bu ñuy wax Biicha di leen dëggal ci ne léegi mu taw dañoo mara noonu ba metti nga xam ne kon ruu yi nga xam ne dañoo sell am nañu ay liggéey yu ñuy liggéey ci barsax naka malaayka yi nga xam ne bari na ci yoo xam ne suñu borom daf leen a wakkil ci doomu aadama yi ñu di leen wattu ak di nangu seen ñaan ak di leen musal ci yenn nat lu suñu borom nammul mu dal ci ñoom jëmm ji kon ma ne suñu borom ba mu ko indee ci adduna sàkkal ko roo sàkkal ko xel jëmm ji nag mu def ci bëgg bànneex bañ naqar tayeel nelaw tooñ noppalu lekk naan bànneexu naan attaaya lu dugg jëmm de moom yooyu mooy mbiram yooyu yëpp rek daf koy yeew ci kaw suuf si daf koy yeew ci adduna ba tax nag du mën a dem mënu la dem bat sax mënu la dem fenn roo bi loolu tëj na ko ba nga xam ne ba mu roo gi bi mu jógee al malaul a'la fa mu cosaanoo bi mu dikkee dugg ci jëm dafa mel ne ku ñu tëj kas tabax wërale kafu ba tabaxaan wërale kafu ba fa muy téeméeri junni tabax bu jant fenkee li ko yëg benn leer du dugg si ceeñeel du dugg si bu sooyee du ko xàmmee ruu noonu la mel xamatul dara ca lam nekkee woon ca malaul a'la xamoon na boroomam bëgg ko di ko jaam di ko sàbbaal xamati ko fàtte na ko xamatul dara léegi dafa tawat mu mel ne malade bi nekk hôpital malade bi ku koy faj mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñooy médecins yi nga xam ne ñooy ñëw di faj ràggi xol yi ñooy ñiy fóot roox yi ci xeetu jaamu woon yàlla li ñu indi ak li ñu santaane yoon yi ñu leeral nañ jëmm ji xam ne am itte xam li koy jëriñ ëllëg xam li koy lor ñu góorgóorlu ndax góorgóorlu farlu moom la nit ci daay moroom léegi lépp lu la waaye rawee ëllëg bi nga koy def fii yaa ngi jànn moom nit ki góorgóorloo wattani ko bu baax jaamu yàlla bu baax teewlu ko bu baax di wéet di delloo xelam ci yu bari ba tiit na mu ko gën a defee rek lay gën a ragale yàlla na mu ko gën a defee lay gën a xame yàlla ni mu gën a xalaate li ko yàlla defal lay gën a sant yàlla te dem ba kaso yooyu nañu ngi koy toj di ko toj ba sàkkal ko volontaire muy jànloog leeri jant bi mooy jëmm ji nga xam ne jaamono yàlla ba ruuxam set pecc xolam leer
benn bu nelawee jànglu kumpa yëpp lu mu bëggoon a xam bu nelawee xam ko bu yeewoo xam ne nangam ji itteeloon na ko bëggoon na koo xam gisul ku mu ko laaj wala laaj ko ba tey ñi mu ko laaj xamuñu ko mu nelaw ñoo xamal ko ndax xol bu leer moo koy nit ki dana dem ba ci xol bu leer kum dañee xam aji texe nga wala aji texee di nga xam ku guddi fan nga ni la dese ci àdduna yàgg na wala yàggul du nag waxtu wu nekk lu koy dikkal la leen yàgg ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu laha seen borom fii de am na ci waxtu yi adduna yi waxtu yoo xam ne leeram gi daf koy tibb di sànni na ngeen fexe ba taatanu ko bu dee taw ku mu fekk sa ndab këpp doo am ndox ku mu fekk sa ndab dëng doo feesle ku mu fekk sa ndab taq doo am ndox mu set ki raxas dabam ba mu set mu taatan ko mooy am ndox mu set mu leer mu ñu mën a jëfandikoo noonu la leeri suñu borom yi tabaraka wa taala ñi koy dékkal dañuy def isti'daad mooy jël say position maanaam rek waajal ko daal waajal ko ba mën koo dékkal bu ngeen gisee ñiy dugg xalwa nga xam ne seen bët yi xoolatu adduna bi ñuy dugal tilimi adduna ci seen xol seen lam yi waxatu lu jëm ci adduna di suñu ko waxal muy duggoon wala tooñ muy sotti raxasit mu salite ci sa xol nga xam ne buñ ci salte yooyu yëpp tëju na ngay sikkar ak di xalaat suñu borom sukkuraat tral bàmmeel ak fi nga war a jaar fépp duggum xalwaa nga bu yàggee ba yàgg xol bi di gën a set bu mujj leer yi di rot si muy xam kumpa yi nga xam ne kumpale ci ñeneen dootu dañ kumpa ci moom doomu aadama ci bopp ni ko yàlla bindee daf ko sàkkal jàpp ndik mën a dem ba mel ni malaayika yi ba sut yennati malaayika ci xam-xam mën a dellu gannaaw itam ba yées mbaam foo yées mbindeef mu gën a réere yàlla mel na seytaane bu fekkente ne nag jëfandikoo na li koy dimbali ba mu jëm ci yàlla ba mel na malaayika yi faatoo ruuxam sete ni set réeyu malaayika yi sete bala koy am nag dee ndax féeg yaram ruugaa ngi ci yaram bi rek buñ ko dompee mu yëg ko bu xiifee yëg ko war a lekk di naan def yëpp dana am ay jamono yoo xam ne leer boobu dana ko feeñ muy xam kumpa yi waaye du doon jamono yëpp léeg-léeg lay doon xam ngeen ne nit ruu ci boppam ni mu nekk ci yaram ruu dafa am ay secret ay asraar yu xóot yoo xam ne day wëlbatiku di jalaañoo ci nit ki léeg-léeg mu wëlbatiku boo xam ne day mel ne luy sori nit ki ba bànneexu adduna rek lay bëgg léeg-léeg mu wëlbatiku boo xam ne daf koy ragal loo léeg-léeg mu wëlbatiku boo xam ne daf koy xemmem loolu jëm ci yàlla léeg-léeg mu wëlbatiku boo xam ne daf koy tàyyeel loo bu fekkente nit ki dem na ba xam xaalatu arwaax yooyu roox yi nekkin wu nekk nañ koy nekk ak la koy waral kooku mooy cheikhu tërbiya bi mën a tërbiya nit ki ba àggale ko ci suñu borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne waxtu li nga xam ne suñu borom dafa bind nit ki ci maanaay turi yàlla yëpp ganiyu wahaab raufu rahimu shadidu iqaab lépp qawiyu azizu jamilu jalilu lépp nit ki di soppi ko di am melo yoo xam ne melawu ko woon dégg ak melo woo xam ne tey jii la ko mel ba su ko war a mel ëllëg mu mel weneen melo yooyu yëpp cheikhu tarbiya dafa war a xam la koy indi ak jamono ba xam yi ngay dox di lajeeg ñoom ñuy def ci yow taasir te doo ko xam li ngay xool muy def ci yow taasir te doo ko xam li ngay xalaat muy def ci yow taasir te doo ko xam li ngay lekk noonu li ngay naan noonu ki ngay waxal jëmm ji ngay waxal sax am na si jëmm yoo xam ne da ngay jàkkaarloo ñoom wax ak ñoom wala nga bokk ak ñoom wala nga xulóog ñoom wala nga toog yàgg ak ñoom mu def taasir ci sa xol benn muy taasir bu rafet wala muy taasir bu ñaaw jëmm ji nga xam ne ak bul si mën a xàmmee yooyu lii wàllam mooy dëkk ak fikr ak yéene lu baax soo mënee waxtu wooy dee benn pepp noone bu nekk ci sa xol ngir benn jullit bu mu am na nga ko def yiw yu bari la lay jox boo ko deful yiw yu bari la lay xañ li nga xam ne kon jëmm ji ruu gi dafa mel ne malaan mu set pecc perkaan wala bassin bu tàll immaculé
ñu jox ko mu indi ko adduna buy génn mu salte tilim fokk mu jaar ci yoon ñu koy fóote mooy safara waaye fii malaan mi ràppul ba daggatoo te mooy ki gëmatul ne yàlla am na loo yàgg-yàgg safara da nga ci génn bi sabab bi shifaati nabi alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne am nga benn pépp zarra ci ngëb doo sax ci safara fokk loo ci yàgg-yàgg da nga ci waaye am na ñoo xam ne daañ ci am yàggaay boo xam ne buñ ne leen woon peppi suuf yi bis bu nañu fab ci benn bu jeexee ngeen génn safara dem àjjana dañuy gëg ba seen mbég lépp maar ngay taali safara yàlla na ko yàlla umpale lépp lu naqari lépp lu metti lépp lu tiis nga fa suuf soo xam ne si dafa tàng ba xam ne safara bu xonkee rek tàngul boo ko seetee ci salimu bi nga xam ne moom la waa ji di suudee premier bi da ngay gis mu bële léeg-léeg mu wert safara adduna nu mu gën a tàngee boo seetee jant bi ñetti junniy degré du dara ci safara àllaaxira ñetti junniy degré du dara ci safara àllaaxira xam ngeen ne téeméer degré ci la ndox di baxee ñeenti degré ci la ndox di màndale nit dañu xam ne kon safara woowa yaram boo koy dékku weneen yaram la falasifa yi maanaam philosophie ñu weddi woon xasrul ajsaad maanaam ne suñu boroom du ca gën a jëmm yi yaram yi ñooy dekkuwaat delluwaat nañ meloon dal di indi ay lay yu bare bari wane ne rek loolu dafay jafe xamal nit ñi moo tax ñu doon ko wax waaye ruu rek bu keroogee ruu yi rek la ñuy woo ñooy ñëw ñooy dem àjjana ñooy dem safara te loolu sharia addina la ko sànni ko fële lay yi ñu layoon yëpp boo seetee taxafutu falasifa tontu leen tontu lu leer ba woon ne leen ne li ngeen wax tegu leen ko fenn ruu duñ ko muggal mukk te nekkul ci jëmm waaye nag du caa di nag jëmm ji woon ci adduna gi def jëmm ji woon ci adduna mën na cee dugg jeneen jëmm dugg ci leneen dugg ci leneen dugg ci leneen dugg foo xam ne nit ki dana gën a mën a supporter bànneex gën a mën a supporter naqar waaye lu yàgg-yàgg moom xasrul ajsaad nit ñoom daañu dekkee ci seen bàmmeel kenn ku nekk sa bàmmeel dana fett nga jóg taxaw ci kaw jël bi fëgg sa bopp suuf si wadd nga jublu penku aw yoonu bërëb ba nga xam ne ci la ñuy daje nga tudd yàlla bala ngay def tabaraka wa taala jëmm dana dekki manqué loxo la manqué tànk la manqué bët qaala rabbi lima hashartanii a'maa wa qad kuntu basiiran wa nahshuru xamaguma xamaguma la woon ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك آتتك آياتنا فنسيتها وكذلك نجزي من أسرف من بآيات ربه والعذاب الآخرة لا يقم الجزاء من جنس العمل nit ki nga xam ne daawul xool kiimaan yàlla yi di ci waar te alquran dafa ne wa ka ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na ay kiimaan yi suñu borom indi ci àdduna ngir ngeen waaru ci asamaan si ak ci suuf si ngeen di ko romb day joor ak càmmoñ di ngeen ci waaru ki nga xam ne du seet mukk lu koy waar bëtam yi du ci jàng alquran bu dekkee day gumba am bët mu ne suñu borom lu tax nga fang ma nekk gumbo te dama daawoon gis mu ne ko noonu la sama kéemaan yi daal dikk rek te daaw mu leen xool moo tax ñu jox naka noonu yeneen cër yi itam al jazaa'u min jinsil amali waaye di nga xam ne dafa rëy bàkkaaru rëy moo waral ak texee dem dafay nit ku rëy fonk boppam mu ne moo gën nit ñi seetli ko bu keroogee day njëkk a dekkee melantaan nit ñi di ko dëggaate ku ñëw dëgg ko te dëgg boobu dana metti goo xam ne dana nuur ci suuf loolu mooy tàmbali bi bu demee daañu ko toroxal wax ak ñëpp kenn du wax ak moom borom du ko xool sax naka noonu ki añaan ak ba xeeti jàngoroy xol yi nga xam ne moom la lislaam di faj jeex jàngoro ju ci nekk ni nga xamee ne xeeti jaamu yàlla yi jaamu gu nekk ak payam xéewalam moo tax jëpp jaamu yàlla yëpp baax ko defee parce que muy xéewal fii ci àdduna sax xéewal yi dafa bari xéewal yi dafa wuute
léegi boisson yi neex na ñam yi bari nañu lool benn bokk sa morom lu muy saf fekkoon ne dañ la condamné la tey léegi ceebu jël rek ngay lekk doo lekk leneen dama ngay dee waaw dana metti du neex ci yow naka noonu yemal xeyam leer yi ci nekk ak càkkaam ak bànneexam ak teraanga ji muy àndal ak tagg yi ngay tagg ci yëkkati gi ñu lay yëkkati ki gën a xiif ci àdduna ngir yàlla moo xam ci koor la wala dafa daan nekk ci xalwa wala mu wàññi lekkam ngir ay xalaatam leer sukuraat bi ñëwee mar woowu du ko mar ay xale yu rafet ñuy wàcc ci asamaan si sol yu rafet xet yi gën a neex jox kaas yoo xam ne bu ne benn boo xee bànnee xam kenn bu la ko wax ci adduna amul ci adduna ndax naan yooyee amul ci adduna dañ koy jëlee adduna dañuy wax ne xéwal yi ñuy wax ci àllaaxira di ko misaale ci adduna da ngay ne alquran di wax wa anhaaru min asalin musaffan مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من عسل مصفى وأنهار من خمر لذة للشارب وأنهار من عسل مصفى yooyu yëpp bokkuñoo yi ci àdduna bi tunni dong lañ niroo bu ñu nee sàngara am na àjjana sàngara soosu ak sàngara si tunni dong lañu bokkee niroowuñu dara niroowuñu dara sàngara soo xam ne boo ci sa baaraam boo ko ci diggoon teg sa lamiñ da nga naaw loo xam ne mat na fukki junni doo ko at dégg si ndax bànneex leer boo xam ne da ngay leeral bu adduna bépp lëndëmoon da nga koy leeral loolu si nag suñu sàngara si neew ma noonu suuf sa noonu leb nga noonu yëpp noonu ñu kon àjjana moom ku ko mooy perte nga perte bu kenn mësu la perte moom safara ku ci dugg perte nga perte boo xam ne dara si adduna jëru ko dundoon ci àdduna di dund nekk seen di dund ay xal doo lekk doo naan ngi di la jàpp ngeen dund junni ak te dem àjjana jaar na du ko ëpp yooyu yëpp nag li ma leen di wax yëpp nit ki bu tolloo ci sukuraat balay ruugee rot dana jànloog yooyu yëpp jànloog jëfam yëpp jànloog fay malaayka yi nga xam ne ñooy jël si ruug gi ak ñi koy gunge melo yi ñuy mel mu ngi aju ci ay jëfam rek bu duggee ci bàmmeel itam ay jëfam nañu meloon rek bu dee jëf yu ñaaw yi jaari ñangoor la xam ne ay dañu toll ne ay yeew wala laxasu di mat ñii ay ponk lu jiit yu toll ne gëléem wax boxtu li yooyu toll ne foxtu gëléem boxtu mooy chameau yi wax chameau jiit nga xam ne ni mu tuuti bu la fettee rek nga bëgg a dee bu tolloo ni gëléem bu la fettee looy wax day waar de jaan yoo xam ne mën na naan géej gi di la sàqami di yàbbi di yàbbi waaw bol day di dal wala wal iyaasu billah moom daal li gën a gàtt daal nit ki deful ci àdduna lu jar dem safara deful ci àdduna lu jar mooy àjjana ak safara bi ci nekk nag dafa am ay muqaddimaat bala nga cay dem dana la wóor ne ci nga jëm ak diggante bi ci nekk moo gën a tiis ndax dañu ne dee ci boppam lu dul dee rek dee ko gën a tiis te lépp lu ñëw gannaaw dee moo gën a tiis dee la ñëwit gannaaw moo gën a tiis loolu ba fa ngay dugg bàmmeel ba ruu gi di set ba ñu dugg bàmmeel boo duggee bàmmeel nag ba ruumaan ñëw ba dem ba mun ko rek nag yi ñëw bu dee dañu ko la mais mat di delloo si la kon li may wattu suñu ay moroom li nga amee xaq di balante xaq ci xew-xew yi ay tabaski kore yëpp daañu ko def balu xaq nag dañ ne mboolem xeet yi jiitu woon Muhammad alayhi salaatu wasalaam yëpp koy balu bu la ne baal naa la balay baal kaa toog nga wax ko la nga ko defe xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la ñu may nga ne nit ki baal ma mu baal la te xamul li nga ko def am na nag tooñ yoo xam ne araam na nga wax ko nit ki ndax boo ko waxee dana jur leneen te du la ko baal itam yooyu nag diggante bi yooyu nag nee ñu
mooy naajal nit ñi gis tënc dañ ma ko wax woon sànq rek wattandi ko sa borom mooy wattandi ko ci li ngay lekk ak li ngay naan fi ngay dem li ngay xool li ngay déglu li ngay jëfandikoo jëf ngay ci sa ay loxo parce que sa ay moroom it mooy seen jëmm seen alal seenu der seen jëmm bu leen dóor bu leen xaañ bu leen lor bu leen gaañ te tey ko te dëkke di leen balu xaq yi nga amee it ngay ñaanal seeni boroom ndax mu fay ko koo tooñoon te dundul ba mu la koo dabaatal te di ko ñaanal jëmm ji lu ciy dal te sama boo ci yow lépp boo ko wattandikoo mu des aw deram mooy nit ki liñ koy waxal te bu ko déggoon di ko neex rawatina bu dul dëgg te bu ko déggoon di ko neex rawatina bu dul dëgg bu dul dëgg mooy buxtaan bu dee dëgg te bu ko déggoon sax bu tooba din nga wax ko waaye du ko neex mooy jëw nag dagam moo araam rawatina buxtaan dafa boole jëw ak fen te dañuy wax ne fen bu génnee ci gémmiñu nit ki day yéeg ba jot arsh bu demee araf ne suñu borom man maay fenu jiw bu ko defee suñu borom rëbb ka fen malaayka yëpp rëbb ko fen wa dellu fi boo rëbbee nit ki kat rëbb bi day dem ba araf mu dellu si bu fekkee ne gis nga ki nga rëbb mu yeyoo ko rëbb mi dal ko fekkee ne yeyoowu ko mu wël bu gisee ko yeyoo mu dal ci kaw bu ko ci dellu si ci yow mi ko rëbboon mu dal ci kaw kon deru nit ki nga bañ cee teg lenn loo xam ne du noonu mooy teraangaam boo xamee ne kon jëm ji wéy na der bi wéy alal jee ci tegu leenu bën bënu puse lu xajul ci bët rek xajul ci bàmmeel bën bënu puse boo ko amee li nit doo jéggi siraat mukk te fayloo ko xutba Seydi El Hadji Malick boobu mu wax wa innahu law qutila insaanun fi sabilillahi salaasa marratin thumma aasha wa ma'ahu daynun laa yadxulul janna xadis la bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nit bu doon jihaad ci yoon yàlla ba ñu rey ko suñu borom bindalaat ko muy jihaadati ba ñu rey ko muy suñu borom bindalaat ko muy jihaad ba ñu rey ko ñetti yoon yawmal xiyaam mu amee bor du jéggi siraat te fayu ko kon lépp loo amee sa moroomu doomu aadama loo ci mën ci def ko istihlaal nga def ko loo ci mënul nga di ko ñaanal ñaan bu bari tam di ñaanal jullit ñëpp pootal allahumma salli wal wal jami muslimin wa muslimat mu'minin wa mu'minat la ilaha illa huwa wàcce alquran kaamil bi jàng xatmu boobu ñaanal nga si jullit ñëpp yu mel noonu mat lay bari ak it yëkkati ci sa alal loo moom liggéey ko mu lew la nga yëkkati ko ngir jëm yàlla rek boo ko mënee nëbb ba loxo ndeyjoor bi koy joxe loxo càmmoñ bi di ko yëg tuyaabaan lu rëy la te koo mën a jëriñ ko mooy yokku texe mooy gën a tax nit ñi gën a texe lekkal nit dara kooku mën mooy ko ndax dana la sonal bis kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xaw na guddi te dañoo bëgg a def ba fii